boobu ba léegi ñu ngi gis ki nga xam ne mooy Ndeye Lo moom aussi mu nekk benn révélation boo xam te ni ñëw na bu yàggul dara d'ailleurs bu yàggul dara gis nañ ki nga xam ne mooy Pawlish Mbaye mu fiancé ki nga xam ne mooy Ndeye Lo en tant que yow en tant que porte de voix la nga wax ci loolu. xam nga man Pawlish waxoon naa leen li may wax si moom. xam nga Pawlish boo ko xoolee carrément ay waxam sax képp ku koy wax yaa ngi perte ay wax gis nga booy tudd Pawlish ngir yàlla ak yonent bi def ko ay sikar moo gën nga am ci tuyaaba. parce que dafa dof Pawlish si boppam dafa dof bërki dof dina yor oto dof dina am bien. non xaaral rek dof mais oto bi du ñaqam moom parce que xoola nit góor su fekkante ne doo dundee sa ñaq doo góor ma wax la dara am na góor bu ñu jigéenal am na jigéen bu ñu góoral moom léppam daf ko yaakaar ci ñu may ko rek ba pare ñëw ni waxu daf day fay bërki démb dafa ne otoom dafa am ku ñëw toj ko kooku waruñu koo wax dof ni moom moo ko yàqal jaru ko Ndeye Lo moom du ma wax waxam non Ndeye Lo moom booy tànn dof piir tànnal Ndeye Lo xaw ma day dof lu gis nga sama xarit bi non dama lay wax benn affaire xam nga dof yooyu Pawlish su fekkee dafa dof ñu jëlaat Ndeye Lo jox ko doomu lan la ñuy jur ñoom waxal ama jëbal maa nga suñu émission du mën a neexee ndax yow damay provoqué man non dama lay wax rek ñooñu nan lañ leen di boolee ñoom ñaar lan la ñuy boole science Pawlish mu jël benn jaaro takkal ko Ndeye Lo lan la apporteel sénégalais yi xam nga Pawlish li ñu war a njëkk a def ci moom mooy yóbbu ko wat boppam bi ba mu set yaa ngi dégg seet nan la ñuy def ba mu nduróog nit bañ a nduróog mbaam xuux yaa ngi dégg dem fexe mu nekk nit sinon neexul nit ñu ñuus ko mu nekk nit mu jeex. yaa ngi wax koo xam ne ku moo tontu nag. non man xam nga lan la man Pawlish man ay waxam man da ngay waaru gis nga Pawlish Ouzin Keita ñooñu jaruñoo waxal 10 000 problème ñooñu jaruñoo waxal Ouzin moom ku ko mun a ketal ngir yàlla ak yonent bi dimbali ko ba dem lu mel ni wiiraas nga ketal ko ñu fajal ko ndigli kuy jox mel ni kuy jàddu góos ah. mais attends mais foofu moom jimooy dama lay dagg parce que noonu la ko yàlla bindee. non noonu la ko yàlla bindee kon mu toog ba mel ni nit ñi mel doog a génn mais nekk dof ba pare génn boole ko xeesal ba weex tàll xamoo góor la xamoo jigéen la da ngaa mën a xam góor la wala jigéen la. góor la kay. non yow góor nga ko jàpp. loolu la ma man nag ci femme yi laa ko boole. am nga ci droit sa gis-gis la tamit. waaw man ci gel yi laa ko boole Pawlish ci boppam ne ngir yàlla ak yonent bi ñi nga képp ku mën a wax ak Pawlish est-ce que mënul wax ak moom ngir yàlla ak yonent bi Pawlish way dëtt mbaa mu way deret. xam naa instant bi ma ngay nelaw Pawlish Mbaye waaye bu doon nelawul nga xam ne maam la tooñ dama koy woo direct Pawlish Mbaye xam naa instant bi ma ngay nelaw ndax lii dëgg neexul bu doon Pawlish Mbaye nelawul ma woo Pawlish Mbaye léegi direct ndax xam naa ne lu waaye da wax rek yaa ngi wax ku moo tontu alors bu ñu génnee foofu nga xam ne mooy Pawlish Mbaye da nga xam ay nelawam ak jógam. waaw parce que maam moom dañuy déggante. da ngeen di déggante. jàmm la ñu sekk man ak Pawlish Mbaye. non jàmm ngeen sekk mais kon yow yaay valoriser affaire dof yi. comme maanaam. non buy def yëfu dof kon yow lay woo pour mu def yëfu dofam quoi. Pawlish Mbaye waaw. léegi xoola dama bëgg yow Pawlish ba muy wax ba léegi nga tànn benn waxam ne ma wax bii waxu nit la bu mën a jëmale réew mi kanam la bu ko xale yu royee mun nañoo avancer. man gis naa ko. ban la. Pawlish Mbaye mi ngi wax benn jour mu ne moom tey jii nii képp koo xamante ni nii sénégalais nga wala koo munti doon ngay déglu ay wayam wala ngay dem di jooy ndax moom naa fekk nga te li mu waxoon dëgg la. waaw léegi kon yow lan nga. maanaam. yow lan nga. comme maanaam. yow kon si naa fekk yi nga bokk. est-ce que man dinaa ko déglu. kan déet mais boo ko dul déglu nga dem ba xam day nelawul yeewu na wala yeewuwul. je dis pas wayam non léegi baa ma yóbbante la léegi. ngir yàlla yoneen non dama ne non yow nag yow mii xam ay nelawam ak du nelaw boo demee nga ne ko mu nekk nit. Pawlish Mbaye na nekk nit ba pare xoola nee ko mu nekk góor bàyyi maxar yàpp mar taat mar bun gi muy def di topp nit ñi tey gis nga tey barki démb am na fu mu jébalu toog ni taalibe sëñ Babacar la gis nga taalibe bu bëri sëriñ te sëriñ ya kenn deewu ci kër gu mu dugg saytaane la fa ñoom nii rek lañ mun a def parce que xam nga lu tax kuñ topp nga yor xaalis bi day jeex di bu boobu jeexee mu dem feneen bu boobu jeexee mu dem feneen weñ la fu tooy mu tag lii du jikko góor te lii du continuer de lii du continuer tout temps affaire bi dina arrêté. mais peut-être def ñoom continuité du ko am. nga baal ma jimboori mais foofu peut-être moom gis-gisam la parce que ku ci nekk am nga droit def li la neex dafa am bis nit ku ma wax benn wax mu ne ma képp ku yaakaar ne doo dee lu neex defal. waaw mais góor goo xam ne nii yow da ngay toppaate rek
jur la yàq mbootu la ak yàq suuf